alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala xayri anbiyahi wal mursalin sayidina muhammadin wasallama taslima. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen mbaalu xaq tey ñaan suñ boroom subhanahu wa taala mu doolu ñu tawfiq ci ndigalal Serigne Assane moom Serigne Naar Assane ak njabootu Serigne Amar gépp mooy yëgal taalibe yi wëlërëy ñi nga xam ay xarit lan ay soppe lan Serigne Naar Assane ñoo ngi koy defal ñeen fukki guddi ci bisu samedi bii nga xam ne ajjuma gi moo ci dox. sëriñ bi di sàkku ñi nga xam ne ay jullit lan ay taalibe lan ñoom ak sëriñ bi ñoo bokk lépp bu bis baa ci samedi bii nga xam ne moom lañ jëm bu ñu xëyee suba danañ fa jàng alquran, danañ fa jàng xasida, danañ fa def ay dog ak i ñaan ci kër laa ilaha illallah, soññee ak fàttale. sëriñ bi mu ngi ci woo taalibe yëpp di ci woo wëllëre yëpp di ci woo kilifaam yi tëdd yi di ca jiital sëriñ Malick xalifa sëriñ Omar, sëriñ xalifa bi nga xam ne mooy kilifaam ak sëriñ Ibrahima ak mboolem buntu kër yu tedd yu màgg yi nga xam ne ñoom ak ñoom ñoo bokk sëriñ Omar bokk sëriñ Assane te ñoom fuñ ko féete. di sàkkutu ñëpp ñu ñaanal sëriñ bi suñu boroom defar ko lam doon defal ay gaayam ak i waayam. neen loolu rafet na ci ñort ndax sëriñ bi fàggul na boroomam luy tax mu fay ko. muy sàkku képp ku dégg kàddu gi bu bis baa wala ñëkk bis ba na nga jàng gis bu mawaahibu muqaddimaat ak juróom-ñaari ay miim yi nga xam ne moo nekk ci alquran tàmbalee suratul Ghafir ba ca suratul Jaasiya. kon sëriñ baa ngi xam ne samedi bii nga xam ne ajjuma bii maanaam ajjuma rek moo ko jiitu ci bisi mu ngi fàttali mbokki taalibe yëpp dañuy defal sëriñ bi ñeent fukki guddi. muy sàkku ñëpp ku commenté fa képp ko xam ne nga nekk foo xam ne dafa sori mu ngi lay digal fa nga nekk na nga ko fa defee te nee na ñaan gi loolu ñaan gi yëpp mooy wa abluhu ya rabbi yawmal larbaha ya baaqiyan murawiyan wa musbaha. suñ tubaab la mu ñaanoon boroomam mu wax ne suñ borom maa ngi lay yaay ci bisub àllarba nang ma ci naanal ba ma màndi nang ma ci reggal ba ma regg. sëriñ bi nee na ma ngi ñaan ci bayit boobu sëriñ Naar sa ñaan defal lool te defal ko mbokki julli yëpp te defal ko képp koo xam ne moo ngi dégg kàddoom. ko sëriñ Assane moom sëriñ Naar san kàddu yooyu ci moom la bàyyi ko seen mbokk Abdoulaye Quran Mbàkke Bawol kër si Ahmad Diop. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.